ilaha illa allah suñ toll la ngeen fanaane bàyyi nañ ci amaane si yar baax nga kii moom kii dafa naa bala ko kenn tontu ci wàllu diine da ko tontu ci wàllu arabiya dañ fàtte bayit ba shaa'ir ba ma ahsana diina wa dunya isa ijtama'a wa aqbaha al kufra wal iflasa bi rajuli ne diina ju daje taqiqul masalih ad dunyawiya bi tariqatin mashru'a diina ju daje loolu day dara gënu ko ci àdduna mooy am jikko yi lislaam soxla ci jullit nit ki am ko ba noppi yàlla dogal mu am wërsëg lool te fa mu koy jëlee dëpp fu lislaam nangu ne lii dara gënu ko di dara gënu ko tax ci àdduna ma axsara diina wa dunya isa jamaha waaye waaqabal kufra wal iflaas bi rajuli ne li gën a yées ci àdduna yi mooy al kufra mal iflaas maanaam génn ci diine te yëgoo ko ba noppi it la génn ci diine nga di ko fàggoo looy dunde loolu dëpp doot la yomb de ndax na nit buy dundee xaraam rek non tuumaa duñ ko nag waaye da ca bari ñoo xam ne moom ñàkk a xam ba noppi di attaqué mbir yu toll nii ba mu la yóbbu ci bokkaale duñ la jàppal ngànt maa ngi wax ci sëñ boobu di wax ci béy di firi béy yooyu bi annahu imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu haqiqu wa qadimu maaluhu bama wusu baxaay maaluhu nihaaya wuzu xilaaf li bariyati maa wuzu xina bi nafsihi lii jamaa mu ne lii jamaa mooy dajale na ma yii nii kooku laay wax ne yàlla na dund ak jahlu ci la tege waaye ab jaahilit kenn du ko jàppal ngànt ci yu mel nii ndax yéen sax wax nañ benn xadis ne alxudaatu salaasa attekat yi ñett la ñaar yaa ngi sawara kenn kaay dem aljanna ñaar yam sawara ñan la mu nekk ka nga xam ne daa xam dëgg ba atte ak njengte atte dëngte atte ak njeng kooku mbiram leer na mu ne ñaare mooy ki nga dafa atte te xamul doon la waate fii roon ak dëgg tombe nag dëgg sax du tee day tàbbi sawara ñu ne waaw kooku lu tax la baat dëppoo na dëgg mu ne waaw waaye umpule bopp di am fitu atte lu mooy attaqawulu ala allah waxal yàlla ma lu waxut kon nit ki boo mutu xam ba noppi di jéem a taxaw di firi lu ko ci fekk di su ko jàppal ngànt nit ki boo mutu xam daa war a xamlu waaye amutu xam ba noppi di xamle njuumte lu ko ci fekk duñ ko jàppal ngànt wax dëgg yàlla nit bu toogoon fii daa bëgg yu xam te ku mbëkk asamaan si bu waddee ba ca kaw jël li juutu ay tànkam damm aw loosam lemu di su ko jàppal ngànt ndax doon jéem loo xam ne ne mënu ko kon xam-xam yi noonu la waaw nit daal buy jéem a jëfe lam xam lu ko ca gaar ma su ko jàppal ngànt waaye buy jéem a xam li lu mu xamul nag wax dëgg lu ko ci gaar di su ko jàppal ngànt kii xam ne aw nar wu tooy xepp la def ci ne wazuxi nan bi nafsihi bii jamaa firiwut loolu mi ngi lay rek naan daanu bayit am ñu koy wax waaye suñ bi ay waxam day junj lu bari lii jamaa ay jamaxal manaafi'a lii mooy yàlla dajale na ma njariñ yi loolu dëppoo la waxoon ne daa nafxin bi daa darari moom da la ko mag ñi daan firee wazuxi nan bi nafsihi lii jamaa mooy jamaa boole nay njariñ li baax àddina ak alaaxira lii ñeel ma mooy yàlla dafa na may koo xam ne njariñal kese laa ci bépp bindeef bu ma bëgg a jariñoo za nafin bila darari wallahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil barri wal bahri za nafin bila darari wala fil barri wal bahri wala fil bahri wal bahri teewlootuma ko waaye gannaaw fil barri wal bahri za nafin bila darari Sëriñ Tuubaa nee na njariñ lu ënt ak lor laa lépp la Cheikh Sidiya Ba waxoon nit acheikhu ahmad ni'matun awlaaha haajil xalaaqi kullaha mawlaaha wane Sëriñ Tuubaa xéewal bu yàlla jox xeet wi la loolu nag mu doon ko jun saasam la mu ne innamaa ana rahmatu muhdaa yërmande ji yàlla jébbal nit ñi laa kon suñ bi njariñ ñoon teg lor loolu jubli jamaa lii boole na ma njariñ la amma jamaxat bo lii moom bu fekkoon noonu la kon xanaa dana wax jamaxat sax dafa jamaxat moom ba tey wute xanaa ijtamaxat boog ijtamaxat dajaloo na wala nga ne jamaxa boog jamaxa lahu lii wala jamaxa lahu fiya sax waaye moom baat bi xottu baat bi moom daa jëmtalul li mu wax ci arab ci ko xam arab ñëwoon na nag wa rubba kufrin naashi'in musabbabi an jahli saxni bi lisaani arabi suñ waxoon na ko moo jëmul ca mooy waxu dus léeg-léeg nit ki dana dugg ci kéefar te la ku ko yóbbee umpale lisaanu arab ba di jéem a firi mooy umpale ne arab di wax ba jéem a firi kii xam ne li mu wax fii kufru gu rëy la loolu bu suñ tuwaa waxoon ñëw kon suñ bi daa waxoon wet waat boppam ndax bu ne usul xilaafin li bariyati maan boole seen yàlla wut nag bindéef yëpp ba noppi nag la yàlla jagoo nga ne joxaat na ma ko man loolu ñoom ñoo dof di xalaate noonu ko waxee noonu waaye sëriñ bi ëppante naa loolu
seen danse nag mooy di jéem a firi te xamoo ku xamut day jàng kuy jéem a xam lam jëfe lam xam nag bu ko njumte fekkee dafa ko jàppal ngànt waaye kuy jéem a xam ne lu mu xamul moom bu ko njumte fekkee kenn du ko jàppal ngànt li ci metti taraglu nag mooy mbooloo lañuy toogal yoo xam ne dañ leen di naw considère leen jàppe leen nit ñu xam ba noppi di leen déglu boobaa erreur yi ñu def yëpp dañ leen koy posé ne dugal ko ci seen biir moo tax ñu ngi baamtu rek soññee ca la yun saas waxoon ne inna hadha al ilma diinakum xam-xam bii kat mooy seen diine na ngeen di xool ki ngeen jëli seen diine kan la na ngeen di xool ki ngeen di jëli seen diine kan la waaye xam nga ku xamul moom yomb naa posé ne ci ñam bu mu xamut nit bu gisee lu mu xamul nga ne ko lekkal rek baax na tam doy loola mën naa lekk Sëriñ Tuubaa it wax ci moom da maanaam nax ci ay nit dafa yomb ndax ci bëgg suñu borom jox ko yàlla dafa dara ci leer xool da nga ko bëgg koo xam ne mi ngi noonu bëgg gu kawe nga koy bëgg sax boobaa nag nit jaar ca sa bëgg ba nax la ca dafay yomb lool waaye nag loolu ëpp naa def ku mel ne sëriñ bi bu ñu ko xamul deesu ko jariñoo kat waaw boo ko xamul deesu ko jariñoo kon da ngay xam lu mu bëgg xam lu mu bañ soo ko mën a jariñoo waaye xam ne alaaji bii day waxam ji doy na waar lool wado xëy na bi nafsihi lii jamaa moom waxuma sa ñaan ay jamtal na ko jëmtalu ko maanaam ci arab fu mu mën a tekkee li mu wax rek laa xamul man jamaa lii fu mu mën a tekkee yii dajaloon wala yii dajal na ko ci man déedéet wax dëgg mënu ko tekkal nag moom déedéet loolu moom leerut moom wax dëgg yàlla jamaa boole na njariñ lii di ma ñeel xamaa not na noon ye lii di ma ñeel ñun noonu la ñu ko mag ñi daan firéere noonu la ñu ko mag ñi daan firéere de jamaa boole na njariñ ja lii di ma ñeel mooy yàlla dajale na mu wala mu ne ci man ga nafin bi daa dara jooju lay dëppool xamaa not na noon ye lii di ma ñeel waaye mu naan laa hawla wala quwwata illa billah ko fu jëm ak ñii rek sëñ Fallou daf ma ne sabqul lisaan nag daf maa dab ci bataaxal bu ma wax sànq bu ma ne biir saa su ne na inna hadal xam na diin déedéet dama juum wax jooju waxu kii la Muhammad ibn Sayyid at-Tabi'ul Jili boobu moo ne inna hadal ilma diinun fa'khudhuhu wala fanzuru amman ta'khudhuna diinakum dafa ne ni ñettlee rek la waroon wax ci mooy dafa toogoon fi muy jàngale ñaar ci al mubtadi'un dugg fa daan ne ko dañoo bëgg nga may ñu nettal la ci xaadisu Nabi sallallahu alayhi wasallam mun leen déedéet ñu ne ko kon nga may ñu jàng daaj alxuraan nga dégg mu ne déedéet moom kay benn ngeen jóg dem baa ma jóg baleen fi rek ñaar ñooy jóg dem bañ jógee nag kenn ca dongee doon jàng ne ko waaw lu tey nga bàyyi la ñu jàng aaya wala ñu jàng xaadis nga dégg mu ne ko déedéet damay bañ buñ jàngee alxuraan ci man taxrif ko maanaam soppi ca dara yow mii di jàng te tollu foo war a jël xam-xam dégg ko loola sax sab xol dootuma ko mën a dindi loolu lay bañ loo war a ñu bañ fréquenté ñenn ñi daal ndax am na ci ñoo xam ne bu fekkee dañoo njëkk ci yow lañ def sa xol ba ci fasal loolu rek a fay sax loolu ma ta moytu la mooy inna hadha al ilma diinun fanzuru amman ta'khuduna diinakum waaw mooy ko may bañ kat ñu jàng ci alxuraan fa yuharrifuunahu fa yaqiru zaalika fi qalbik may bañ loolu di estel sa xol sax fa dindi ko dootu yombati mu dëpp ba la boobu misaal waxoon ne xol yi gën a yaakaare aw yiw mooy xol yi dàq denc lu baax waaye xol yi gën a yàgg moo dàq denc wax mooy xol yi xam ne ab safaan jiitu wu ja ba mu jógee rek taw fi set rek moo ci njëkk tàbbi moo war daal ndaw war nañ koy orienté ak di leen xamal ñu xam yan jotaay lañ war di toog ak yan lañ war di diw ci borom xam-xam waaye am na xam bu xasee ba jiit sa xol pour nga déggaat dégg gu leer naan ñi ba noppi nangu ko day xaw a jafe lool maa ngi dabaatawul ci bataaxal bële